bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi bokk yi ni ñëw ci xadiisu fukkeel ak ñaar bunt boobu mat na ñu tàmbali beneen bunt baabu tanaafus li may buntu ëpplante fi umuril axira ci mbiri àlaxira yi wal istiktaar ak sàkkoo barile mi maa ci la nga xam ne yu tabarraku def na barkeelloo bi ci moom bunt bu am solo la waaye bunt bu tënk bu gàtt daa bëgg a jàngale ci bunt bi mbiri àlaxira yi nañ ca war a ëpplante ak lépp loo xam daal lu ñu yaakaare barke la luñ mën a barkeeloo la nga bañ koo bàyyee kenn xër ca di ko ëpplante loolu la bëgg a jàngale ci bunt bi loolu daa am solo lool qaala allahu taala wa fi dalika nekk na ci loolee fal yatanafas na ëpplante al mutanafisuuna way ëpplante ña loolu mi ngi ci suratul mutaffifin suñ boroom dafa tudd aljana ak tudd fa ay xeewal yu yaatu bam ne wa ma adraka ma illiyun kitaabun marquum yashhaduhu al muqarrabuun inna al abraara la fi naim ala al araik yanzurun taarif fi wujuhihim nadrata naim yusqawna min raxiqin maxtuum xitaamuhu misk teg ci wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun bam tuddee àjjana ak xéewal ya dane nag xéewal gu mel nii muy xéewalu àllaaxira di xéewalu àjjana googu képp kuy ëpplante rek na ca ëpplante mel ne ci alxuraan rek ca suratu saafaat li misli hada falyamalil aamiluun nga xam ne ëpplante daal ci mbiri àdduna yi moom lañu ngàññi lool bañ ko lool waaye ëpplante ci mbiri àllaaxira yi ak lépp loo xam ne barke la lay jural ak lu lay dolli yiw loolu moom dañ koo taamu lool mu ñëw ci xadis bi wa an sahl ibni saad radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam utiya indilee foon na ko bi sharabin ci ak naan fa sharibata naan minoo ci moom wa an yamini te nekk na ci ndeyjooram xulaamun as ngóor wa an yasaarihi nekk na ci càmmoñam al ashyaaxu mag ña fa xaaltam wax lil xulaam ñel ngóor si ata'danu ndax danga may lii ñel ma an ootee ci ma jox haulaay mag ñi fa xaalte wax al xulaam ngóor sa laa déedéet wallaahi gën naa ci yàlla yaa rasulullah yonent bi yàlla bi laa usiru duma ëfal bi nasi bi sama cër ahadan kenn min ko ci yow fa tallahu te teg ko rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fi yadihi ci loxoom xadis bi muttafaqun alayhi la baat boobu tallahu lay firi naan tallahu bittaa il musannaat fawq ay wadaxahu mooy teg na ko rek wa hada al xulaam huwa ibnu abbas radiallahu anhuma Sahl ibnu Saad yàlla ko yàlla doole gërëm moo nettali xadis bi moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mosoon a indil ak naan maanaam soow la bam naanee ba noppi fekk nag ndeyjooram ak gone gu ndaw moo ci nekk càmmooñam nag ay mag ñoo fa nekk te xam nga dañoo yoonal boo naanee wala boo joxe dara rek nga njëkkee ki nekk sa wetu ndeyjoor loolu moom lañu yoonal léegi ne yonent bi nag moom bam naanee ba noppi ka nekk ci ndeyjooram gone la ka nekk ci càmmoñam ay mag lañu daal di wax ngóor si gone si ne ko ndax dooma may rek ma jox ñi ginnaaw ñoo la mag ngóor sa ne ko déedéet ginnaaw ci yàlla yow yonent bi ne lépp lu bàyyi ko ci yow moom duma ko bàyyee kenn waaw xam nga bu fekkoon ak naan la rek naan la gu ñu naan rek moom mën na leen koo bàyyee waaye bàyyi ko ci yonent bi te muy desu yonent bi moo tax mu ne ko maa ngi gën ci yàlla lépp lu bàyyi ko ci yow moom duma ko bàyyee kenn daa koy jël yonent bi naka mu wax loolu yonent bi jox ko mu naan njëkk naan mag ña loolu da nga ci dégg ne li mu bëgg a jàngale ci bunt bi mooy ëppalante ci lu baax ci mbiri àllaaxira ak lépp loo xam ne yaakaar nga ca barke moom ak ndolliku da nga caa war a xër bañ la caa ëppale boo ci amee ab cërit bu ko bàyyee kenn xadis bi da nga ci jànge rek yonent bi moom tegginam na mu matalee woon ak jëflanteem ak saxaaba yi na mu rafete woon lool te maandu ndax xam nga gone gi moom waxut ne gone la rek naa njëkk ñi tey ndax kii mooy nekk sama wet moom gone la waaye day xool lenn rek na mu war a amee
ak na ci xaq yàlla amee mu doxale ko noona moo tax mag ñi toogee gone ñi toog mu njëkk koo laaj rek ne ko ndax doo may rek bu la neexoon daal ma jox ñi ba noppi ginnaaw ñoo la mag waaye naka gone gi gàntal rek tegu ci baat daat koy jox mu njëkkee loolu day wane rek moom doxalinam mu rafet ak na muy seete xaq yàlla ak it day wane ne yàlla rek a tax muy def yàlla rek a tax muy bàyyi lu muy def yàlla tax lu muy bàyyi yàlla tax da nga ci dégg ne it ne nit bu xesee yeyoo dara bala nga koo nangoo ci moom faaw war nga ci am ndigalam faaw war na caa ànd gu wér a wér maanaam ku xasa yeyoo dara rek boo ko bëggee nangoo ci moom bëgg koo jox keneen bëgg a def dara faaw kooka war ngaa wax ak moom ba mu ànd ci bu wér a wér xadis bi ci topp wa an abi hurayra radiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal wax na bayna ayub ba nga xamee ne ayub alayhi salaam yaxtasilu ma nga doon sangu xoryaanan di aji rafle mooy sulu dara fa xaratarat xale ci kawam jaraadun ay njëreel min dahabin ci wurus fa jaxale tàmbali ayub yaxsi di sotti rek fi taw bi ci ay yéreem fa naa daawate woo ko rabbuhu borom xasa wa jël ne ko yaa ayub alam akun ndax nekkuma woon aghnaytu ko di la doyloo xammaa wala la nga xam ne taraa danga ko gis xaala wax mu ayub balaa ankay wax isatika ginnaa sak tedd yow sama borom walakin waaye nag laa xina din ak doylu bii ci man xan barakati wali sa barke rawaahul buxaari yu abu hurayra yàlla na ko yàlla doolee gërëm nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nettali woon ne ayub yonente yàlla ayub benn bis da doon sangu solut dara nag yàlla wàcc ci moom nag ay wurus yu foor a foor yoo xam ne daa bindoo ne njëreel di bindoo ayub nag tàmbali rek nag mel na ku ci xir di sotti rek jël di sotti ci ay yéreem yàlla woo ko ne ko ay ayub xanaa joxuma la woon lu doy sëkk ni nga xëri nag ayub ne kay suñ borom xam naa ne jox nga ma lu doy sëkk lu baree bari loo xam ne moom doyuma ko dara waaye nag maa ngi giñ ci sag màgg ne lii bàyyi ko gim bàyyi ko ci yow rek nga xam ne jarut ci mel mi def jóge ci yow rek ñëw moo tax mi xër ci nii bëgg cee barkeelu xam ne daal lépp lu jóge ci yow moom barke lay doon bu yaatoo ak xër gi ma xër ci yow rek ma waral ma koy dajalee nii waaye la nga ma jox doy na sëkk ci man xadis bi da nga ci dégg ne kon sangu te solo dara dagan na bu wér a wér da nga ci jàngee it ne nit su fekkee am na confiance ci boppam ne bu ko yàlla joxee dana sant maanaam li ko yàlla jox moom dana ko sant ga nag moom mu def ko fu yàlla gërëm te du bew kooku kon mu xër ci dajale ko ngir delluwaat ko ci yàlla loolu dara nekku ci